لله ذي البرهان والكرام ثم سلامني والخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi bàyyi xel seen jotaay wàccaay màggal nii na leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sakku ci yéen ñaan buur bi tabaaraka wa taala mu boole ñu ko di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen di ñaan suñu borom boole ñu ko. dellu si nañu benn yoon seen jotaay wàccaay màggal ki leen ko xamante seen mbokkum donga seen taalibe Daouda Diagne di leen jéggul baax naa tey dañ leen di ñaari jotaay rek ndax dañoo mën jafe-jafe connexion. jotaay bu njëkk bi day wax ci maanaam dunduk sëriñ bi ni mu nekkee mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy dunduk sëriñ bi maanaam mbégteem rasulullahi la nga xam ni kon képp ku bëgg yonent bi rek maanaam da ko war a bëgg bu dee ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg la ci yow ndaka noone ku ñaareel gi day wax ci may yu rëy yi sëriñ yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala may na ko sëriñ bi ba tax na sax ñi nga xam ne dañu xare woon ci lislaam dañ ko ci ñeetaan dañ ko ñee ci may yu rëy yi subhanahu wa taala may sëriñ bi loolu nag ko xool gis ku làmm daj loolu tax sax ñoom dañ ko sàkkoo sax siyaare si ñaaree lañ ñeenti incha allah su ko defee ñoom duñ ko tuumaal bu ñu waxee ci mbindam la nekk moo ko bindal boppam. màggal ak Tuuba atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëpp ak atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar Sëriñ Tuuba nee na sama dund mbigum rasulullahi la yasir umriya rasulullahi alayhi taslimatu muhsillahi moo tax ku bëgg yàlla ak rasulullahi rek bëgg ko ku ko noonu yàlla du la sant yonent bi du la sant ak koo mën a doon. bu ñaareel gi ñi xare woon ngir lislaam taxaw jàmmaarloog nooni lislaam yi sunu boroom jox na ma loo xam ni dañu ma ci ñeetaan innal lasina sahido fi ma'arika mujahidina kulla abin musrika ba tax na képp ci ñoom dañu may sàkko siyaare si fii ci Tuuba lii gaada rabbi ma bihi ya'bituni kulla wa kulla sa'irin li watani almasiyatu la taqtadil afdaliya ki ñu am nañu ko jàpp suñu fukki loxo